asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet Leral TV amati nañu mbégte ak kontaan ñëw tey yéen seen émission Jotaay Leer yi invité mu Babacar Sarr Pastef nekk chargé de communication Pastef Touba Babacar ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di kontaan ci invitation daa nangul gi nga nangu émission bi ñoom bañ la bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet Leral TV. waaw asalaamaaleykum sëñ Modou maa ngi lay nuyu di la ziare bu baax di la remercier ci invitation bi di nuyu mboolem téléspectateur ak internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre à travers sa chaîne bi di Leral TV di ñaan yàlla aussi suturaal ñu ba duñu fi wax lenn loo xamante ne ñu ñuy déglu dinañ ci xeeb wala ñu jéppi ñu si. ok jërëjëf Babacar Leral TV du leeral mais macha allah am na solo Babacar di ko commencé ak réalité bi ko xam Pastef xam ko ak ni Ousmane Sonko ba pare xam ko naataangam xaritam boobu Pape Alé Niang ñu gis ne dañ ko jàpp si heure yi jàll nii ndax mën nga ñoo leeral la moo tax ñu jàpp ak lu mu def ak noo ko gisee. waaw foofu mais dafa am lu may changé tuuti Pape Alé moom bokkul Pastef. daanaka rek. Pape Alé moom du militant Pastef journaliste la. c'est que xam nga journaliste yi moom képp koo xam ne da ngay wax dëgg yenn saay parloowoo féetewoo ci nguur gi di xool lu ko neex dañ lay féete la Pastef mais ñëpp xam nañ ne Pape Alé moom c'est un journaliste libre bu amee lu muy wax da koy wax jëmale ko ci Pastef jëmale ko ci feneen donc pour son arrestation moom ñoo ko gisandoo nii ci presse bi donc ba léegi man mi sax xamaguma lan moo tax ñu arrêté ko en tout cas li ma gis ci presse bi mooy live bi mu def démb loolu laa gis presse bi bind te moom moo tax ñu arrêté ko te live boobu boo ko xoolee li mu si doon wax mooy rapport d'enquête interne bu gendarmerie bu la expliqué donc su fekkee ne loolu moo tax ñu arrêté ko moom je pense que arrestation arbitraire laa ko mën a jàppee. merci waay Babacar ci leeral yi léegi ñu ngi commencé Babacar Sarr ku ne Babacar Sarr wax Pastef Touba ñu gis Pastef Touba màgg gi màgg ci diggante mu sosoo léegi diggante bi ko fi Ousmane Sonko lancé yooyu noonu ñu gis mu am ay avancement yu kii mais nag teewut ba tey gis nañ day boot rek ci ginnaaw chaque élection day bootu parti Pastef Touba lan mooy secret bañ gisee mu commencé ba tey jékki-jékki ñu ne Sonko waxee bis te jékki-jékki mu mel ni daa am lancement boo xam dafa am bu jaaxal ñëpp daal jékki-jékki am doole biir Touba lool fu ñu toog fa teg vendredi ñuy def ay cellule monté cellule lan mooy secret Pastef Touba. waaw mais xam nga Pastef Touba moom amul secret. boo jëlee Pastef d'abord. li tax waa Touba bëgg Ousmane Sonko ci jikkoom la. ci jikkoom la ci passeem ak ci discours am ak dëggoom. nga Touba moom dañu bëgg nit ku dëggu. dañu bëgg nit ku jub. dañu bëgg nit ko aussi koo xamante ne ku am fit la ku ragal yàlla la. te qualité yooyu yëpp boo xoolee Ousmane Sonko da nga koy gis ci moom. beneen bi aussi mooy li nga xam ne moo tax Pastef Touba am doole. mooy le terrain parce que affaire bi amul secret ñun dañu teel a comprendre ne politique. boo bëggee am base. il faut nga ñeme terrain bi. parce que parti yu bëri dañ leen gis ne ñoom balaa ñoo mën a wàcc ci terrain bi rek. loolu daal mun naa ne ñaar yooyu mooy li tax Pastef Touba gën a avancé man cee dolli tamit ak organisation. parce que parti boo gis pour mu mën a dem il faut mu am organisation te macha allah gis nañ ne Pastef Touba parti la boo xam ne bu organisé la. am coordonnateur boo xam ne aussi sëñ Cheikh Thioro Mbacké ku dynamique la. parce que équipe noonu la boo amee ay joueurs yu baax te amoo coach tamit du mën a dem. heureusement que joueurs yi baax nañ. coach bi baax na. moo tax it voilà ñu ngi def ay performances comme ñëpp nañ koy gisee. am na solo jërëjëf Babacar léegi ñu gis Pastef am na ay bànqaas yu bëri. chargé de communication président coordinateur nangam. ñu gis nag chaque élection da ngeen di xool ñi nga xam ne nekkuñ ci yàgg nañ ci base bi am nañ fi sàmm nañ seen ngor nekk ci terrain bi secteur ngeen leen ginnaawal gis nañ élection locale yi jàll. ngeen bàyyi fi Cheikh Thioro dem jëlee sëñ Fallou Mbacké conséquences yi mu mujjee woon nga xam ne parti ñu bëri dañoo diffusé woon ñii na leen est-ce que loolu si koo xam ne da ngeen xeex démocratie
démocratie bi nga xam est-ce que war leen ko njëkkee. non non xam nga foofu amul problème boo jëlee élection locale yi xam nga élection locale dañu bokkoon ci benn coalition muy coalition Yewwi Askan Bi coalition Yewwi Askan Bi dafa amoon ay sart yu mu tegoon sart yu mu tegoon mooy képp koo xam ne bokk nga ci déposer sa candidature bu fekkente ne da ngaa amoon poste yow la ñuy reconduire Serigne Fall moo nekkoon président non xam non xam nga affaire de conseil départemental moom amul troisième mandat bi ñuy bañ au niveau de présidence de la république la ñu wax mais conseil départemental moom amul ay troisième mandat ak yooyu waaw mais troisième mandat bi ñuy wax ñun mooy en tant que président de la république donc maa ngi yeggale foofu ma nekkoon ci coalition lañ nekkoon coalition bi amoon ay sart donc sart yi ni ñu ko tëralee woon moo tax Serigne Fallou Mbacké nekkaat candidat coalition Yewwi Askan Bi mais du dañoo doyo dal ñi nga xam ne ñoo nekkoon Pastef déedéet la preuve li koy wane mooy bi ñëwee ci élection législative yi passé gis nga le coordonnateur Serigne Cheikh Thioro Mbacké nekk na candidat ki jiite jigéen ñi di Fatma Mbodj nekk na candidat donc loolu mooy wane ne jox nañ ñu cër bi ñu war a jox. mais gis nañ mu amoon ay ñoo xam ne ñu bëri ñu yàgg nañ ci parti mais dañoo meroon. non c'est normal ku mel ni ay mangam la. ñu bëri meroon nañ. non c'est normal xam nga parti. non bu parti ba pare. li nga xam ne moom la gars yi ñu bëri mer. dañ ne parti bi da leen imposé koo xam candidat boo xam ne. amul bilan ci dëkk bi. ngeen imposé ñu ko. waaw mais xam nga dañ naan démocratie. nga xam nga politique moom ak ay mer ñoo ànd. frustration mënul ñàkk sa politique. mais li lay wane ne aussi mënul ñàkk mooy bu ñu waxtaanee président waxtaan ak ñun tamit ñu waxtaan suñu biir sëñ Fallou gisoo après équipe de campagne bi mu àndal boo xoolee 90% yëpp ay nitu Pastef lañ donc loolu mooy wane ne xiiroo ŋaayoo mënul ñàkk parfois ci politique mais bu waxtaan amee rek ñu xool li intérêt coalition bi da juboo day am te juboo am na gisoo mu ngi noonu sëñ Cheikh Thioro moo nekkoon directeur de campagne bi man maa yoroon lépp lu jëm ci communication bi donc loolu moo lay woon ne moo après dépassé nañ ko quoi. mais Babacar Sarr poste bi ñu la dégg est-ce que réussir nga ko ndax bu ñu xoolee communication bi. parce que. malgré yow mën naa ko ndax boo nekkee Ousmane Sonko rek communication bi. mais biir Touba. normalement poste moo waroon jiite def moo candidat poste carrément koo xam ne parti ko la bokk. moo waroon jiite liste bi par rapport ak élection yi ñu demee nga xam ne mën naa ne saa yu communication nañ ko jëlee wax. moo tax ngeen jël ko. kan la kan Cheikh Thioro moom Cheikh Abdou. non Cheikh Abdou communication ak xaalis moo tax ngeen jël ko. non du question communication ak xaalis sax xam nga dañ ne coalition wàllu Yewwi ñooy ànd ñu ne 5 candidats la ñuy doon léegi 5 candidats boo ko bëggee génne ci coalition wàllu Yewwi boo xoolee ñett yi ci Yewwi Askan Bi lañ génnee. ñaar ñi coalition suppu kañ fi nga wax. non du suppu kañ du suppu kañ xam nga coalition bi dafa am objectif bi ñu amoon mooy li am nii mooy fexe ba majorité parlementaire bi. opposition am ko loolu moo nekkoon objectif bi te objectif boobu atteindre nañ ko te boo demee assemblée nationale Macky amul majorité te jàpp naa ne bu ñu deful woon coalition wàllu Yewwi jàpp naa ne du demee noonu donc objectif bi ñu amoon ba tax ñu teg coalition wàllu Yewwi macha allah objectif réussi la donc politique noonu la politique stratégie la waaw du xiiroo du boddante du siisante mais stratégie la. te stratégie bi nit ñi war a xool mooy stratégie boo xam ne nañ néewal Macky doole assemblée bi ak ci dëkk bi. ba tey ñoo xam ne man daanaka amul njëriñ population bi. non bul wax am député seen député yi ñu faral ba léegi gisoo si kenn si dégg suñu fa Cheikh bañ fa la ñu ma dégg. non gis nañ muy tourné ba léegi dañu ne mais. non Cheikh Thioro bluff non Cheikh lu ñu apporté. non Cheikh Thioro bluff xam nga si un député mënu la apporter un député il faut ñu xam loolu. mais non attends voilà waaw mais yaa ngi ñëw gis nga léegi da nga ne kon un député dafa la war a jàmbatal say problème assemblée mais problème mu nit bala nga koo xam da ngay jóg nga dem sol sa daal dem fekki ko xool lan mooy problème am mais doone problème am dégg naa lii mooy problème am suñu Cheikh Thioro li mu def loolu la dem nañ fi commune ñaata commune lañ fi def dem nañ fi 2 communes xam nga 3 communes def nañ Sadio def nañ non pas Taïf beneen commune bi maa ngi fàtte tur bi sax Daaru Naim donc def nañ fi 2 communes yoo xam ne dem nañ seeti leen visiter fa lu mat 20 villages toog ak ñoom ci taatu keppaar gi dugg ak ñoom si biir néeg yi xam seen ay problème donc je pense que nit boo ko bëggee représenter xeexal ko ay doléances am assemblée il faut nga dem ba ci moom ñu nag loolu la ñu def
donc loolu mooy rôle député mais député du génn ci poosam di jox nit ñi parce que amu ko yorul budget salaire am la yoree donc il faut que parfois nit ñi comprendre loolu député nekkul ne moo war a faj soxla yi nit ñi déedéet soxla yi nit ñi daf ko war a xam dem jàmbataleel ko assemblée nationale te loolu nag député yi nga xamante ne ñoo bokk Pastef boo xoolee ñi ngi ci. 5 députés yeewal yëpp. kenn la di gis. muy Cheikh Thioro. mais Mame Fatma Mbodj aussi mi ngi def bu jot ba temps yële passé beekol di tijji man àndoon naa ak moom mu dem fii di Kelel Diop dem na fa élèves yi nekk foofu mu jox leen ay fournitures scolaires ba pare dugg si biir dëkk bi xool lan mooy seen ay jàmbat. mais est-ce que nekkul erreur. ngeen investir Cheikh Abdou. ak Abdou Mbacké Ndaw. ñoo xam ne mën naa ne population xam na ni man. ndax Abdou Mbacké Ndaw waa Mbacké ñoo ko delloo ay mbokkam. Cheikh Abdou ba mu élection yi lu mu jëloon avant ndaar la jëloon. mel noonu keel raw. nu mu dee waa Teranga Sénégal la raw. population bi ne leen ñun bokkuñ nii ndax kee def na 5 ans amul dara lu fa réalisé lu mu ñu jëriñ ñu fa département de Mbacké ci député te maire ba gisuma lu fa def ba mu loolu lépp am ngeen imposé waat ñu. non du question imposé waat xam nga du question imposé waat loolu ay choix la te tamit choix yooyu ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. ànd nañ ci. fan ngeen ko teg ba soir moom daal xanaa nit boo ko tegal soir kii bilan mooy teg. mais yow da nga jàpp ne yow yaa jàpp ne Abdou Mbacké Ndaw amul bilan. waxuma bilan. non ma xam nga man nekkuma fi di wax bilan parce que déjà bokkuma ci entourage am bi nga xamante ne wër nañ ko ba mën a xam réellement lan mooy bilan am mais quand même bu amul woon bilan du ñu def porter choix ci moom te lu mu bon aussi moom am na mbooloo génne nañ mbooloo te victoire bi am na part bu mu ci joué. donc loolu moom du question de ay bilan ak loolu moom vraiment. ok léegi ñu gis élection yi ñu demee. coalition wala yooyu mais nag seen bare li ma wax communication des na. ndax gis nañ ci niveau département de Mbacké gis nañ bés yooyu li nga am ni bëree par rapport ak li ngeen bëggoon. waaw loolu moom mënul ñàkk xam nga tamit loo communication mënoo fexe ba conscientiser ñëpp mënul nekk parfois su ma am ay failles. donc joué nañ ci communication bi fexe nañ ba wan leen ne département Mbacké ci couleur wàllu lay demee donc voté leen bulletin bleu jaune bi liñ ci mën yëpp def nañ ko mais xam nga tamit mënoo fexe ba affaire bi yegg ci nopp ñëpp wala ñëpp comprendre ko noonu parce que loolu la tey boo amoon fii sax juróom fukki nit yoo taxaw di leen expliquer benn affaire mën nga ne dina am ñu ko comprendre mais dina am ñu ko dul comprendre noonu la société demee quoi. ok gis nañ Pastef Touba. ba léegi département bi. ba muy taxaw. am cadre yu ko encadré woon. mais léegi daa mel ni ñooñu ñëpp dañoo war a jël génn dem feneen ndax lañ gisoon lañ leen parti bi proposé woon. cadre mais attention foofu la may dagg da nga ne dafa am ay cadre yu encadré woon Pastef Touba. waaw yan cadre. aussi Mame Dame Lo. waaw Mame Dame Lo d'accord waaw. ak Astou Gawane. te Astou Gawane encadré wul dara de. Astou Gawane kenn du ko Pastef. man gisuma ndombo tànk bu mu yoroon Pastef de. ok waaw dëgg. mais en tout cas daal ci cadre. nekkoon na Pastef mais encadré bi nga wax moom a xaw a jaaxal. ràññeeku bi sax demeewul noonu de wax dëgg yàlla non très sérieusement tamit damay wax li nekk rek. ok ba tey. xam nga man moom Pastef maa ngi ci depuis 2018 donc lu ma la ci wax moom ñooñ ngay wax ñëpp presque fa lañ ma fekk. mais ci Mame Dame Lo li ñuy def. waaw malgré loolu daanaka jëriñu si débat mais bu ñu xoolee ñi fi ci xam nga dalal naa ko fii mais moom ñu fondé Pastef Touba bi. moom bokk nañ. ba mu génne ci sorte bi mu def. ndax moom béykat la ku ma xam ne béykat la. nee na projet yi ngeen ko tegaloon yi ngeen tegoon yëpp daanaka dañu koy bële nit ñi rek. seen bopp ngeen fi nekkal. ndomba tàng moo leen tax a jóg. li ngeen wax nit ñi ak li am sauveteur. non xam nga xam ne naan loo xam-xam dem sàmm gën la xam boppam. non est-ce que yéen tamit du ngeen toog ngeen xalaat seen bopp. projet bi waaw mais xam nga réalité la. waaw nga Mame Dame loolu la teg sa loxo loolu la wax. waaw loolu la wala lox moom la wax publiquement loolu mais loolu nekkul li tax dëgg mu dem loolu du loolu. ah mais nga Mame Dame moom xam naa ñun ñëpp xam nañ waaw Mame Dame boo ko gisee léegi sax xam nga ne moom am na yow détails yoo xam ne bëgguma si dugg mais daal en tout cas mun naa ne loolu muy wax gëmu ko loolu mu naan ay da ngeen ay ni ngeen di doxeek dugg na fi génn fi gëmu ko li mu gëm daal mooy teraanga te wër na ba gis fi teraanga am dem na fa léegi nag jeex na quoi. jarul
non mais man dama koy wax non maam daam teraanga lay wër xam nga parti Pastef nag ka nga xamal la nga parti Pastef mooy parti boo xamante ne moom boo fi nekkee ay conviction moo la fiy bàyyi gëm-gëm parce que parti la boo xamante ne moom mën nga cee nekk pendant 4 ans mënoo fee lekk 1000 francs te boo xefee say 50 000 mën na cee dugg xam nga loolu moom day parti boo xam ne ba spécial la am na nag ñoo xam ne dañoo dugg ci teraanga dañoo dugg ci politique pour ut teraanga pour dund non ma bàyyi ma ñëw am na ñoom dañu dugg ci politique pour dund du par conviction mais li ñuy gëm ci politique mooy politique bi mën nañ cee fexe ba dund waaw ba am ci ay teraanga léegi nag loolu moom boo ko bëggee am ci parti Pastef jàpp naa ne boo fi nekkee tamit di nga fi jóge te loolu nag mën naa ne clique googu yëpp ngay wax loolu leen fi jële est-ce que kon ne yéen da ngeen investir ci Pastef na xam ngeen te wataar bu jëlee bu songo jëlee réew non investir bi ñuy investir ci parti Pastef du loo xam ne dañ ci séentu remboursement déedéet tontu ñu ko ci ñun liñ ci séentu mooy projet Pastef bi nga xam ne moom la moo am projet bi réussir Sénégal yëpp gis seen bopp yow tey su fekkoon ne buñ ne la boo jëlee 50 000 dépassé ko ci benn affaire Sénégal am naataange da la koy jaral parce que Sénégal say mbokk fi lañ nekk say doom fi la ñuy continuer dund donc da la koy jaral donc loolu rek la parce que projet Pastef bi bu ñu fexee ba nga xamante ne antu na président Ousmane Sonko jël réew mi doxal projet bi jàpp naa ne suñuy doom bés bu ñuy génn àdduna sax duñu leen ñeewantal parce que dañ xam ne Sénégal gi ñuy dund Sénégal gu am naataange la. damay dégg Cheikh di faral di wax ne Pastef Touba royukaay la ci yeneen Pastef yi nekk région yëpp. effectivement. ci wàllu avancement. ak ni muy progressé. d'abord Pastef Touba li tax seen Cheikh Thioro naan royukaay la ci organisation bi d'abord xam nga parti bu organisé la. ñun coordination bu organisé lañu am. ay dictateur ñoo fa nekk moom. non dictateur amu fa xam nga organisation souvent nag fu mu am loolu la ñuy wax bëri na fu organisation am rek boo gisee ñaa naan dictateur c'est parce qu'on est organisé beneen bi aussi mooy ñi fi nekk ay jàmbaar lañ boo jëlee commission massification bi nga xam ne Baye ji liggéey moo ko jiite mais xoolal mënuñoo toog 1 mois boo xam ne minimum installé wuñu 5 cellules di ay jàmbaar. waaw fu ngeen installé bàyyi amul gëstu amul dara da ngay installé dem rek moom na nañ ko installé caméra yàlla ko ngeen won ginnaaw. non noonu nga yaakaar rek fi ñu ne nii fu ñu installé cellule tey mën naa jël sama portable ma la benn groupe WhatsApp boo xam ne responsable cellule yëpp ñu installé ñu ngi ci biir groupe bi suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi waxtaan ci biir groupe bi xam nga kon foofu réeroo amu fa de tey de responsable cellule yëpp ñu ngi leen boole si benn groupe WhatsApp boo xam ne ña ngi fa di waxtaan suba ngoon di xool nu ñuy def ba avancer le parti bi waaw loolu moom moo tax ma ne la organisation moom ci Pastef Touba la fekk baax te ay jàmbaar tamit ñoo fi nekk vraiment ay ñoo xam ne boo jëlee jeunes yi nga xam ne Madiaw Faye moo leen jiite ay jàmbaar lañ nga jël jigéen ñi nga xam ne Fatma Mbodj moo leen jiite ay jàmbaar lañ nga jël mag ñi kuréelu mag ñi ñu installé bërki démb nga xam ne Père Moussa Faye moo leen jiite ñooñu ay jàmbaar lañ donc vraiment mi ngi noonu donc Pastef Touba daal macha allah c'est une équipe boo xamante ne Sénégal yëpp Pastef yi nekk Sénégal yëpp seedeel nañu suñu jàmbaar seedeel nañu suñu engagement donc loolu doy na le président Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jiite parti bi seedeel nañu ko donc vraiment loolu muy loo xamante ne organisation moo ñu ko may ak nekk équipe boo xam ne suude nañ nekk aussi ñoo xamante ne projet bi jaral na leen ko parce que projet bi boo ci nekkee te jaral la ko doo ci nangoo sonn donc ñoom dañ ciy sonn donc vraiment man li may wax mooy Touba ni fi Pastef amee doole mérite la du hasard mérite la liggéey la. léegi est-ce que jërëjëf ngeen dem élection. yéen ñi ngeen defee département bi nii. ngeen renouveler seen cadre seen bureau yooyu noonu. waaw xam nga nekk ba tey. lépp ñu état Touba ba tey. Thiatar mooy coordinateur bi. Babacar Sarr mooy communication bi. Bada Ndiaye extra boobu ba tey. paa yi ñenn paa ñu liggéey ñu bokk ci cadre xale yooyu machine. maam daal moo fa nekkoon baax. Madiaw mi nga xam ne moo ko jiite amul sax 25 ans yu mat. waaw 25 ans ku xale. non mais texte yi dañu jeunes yi minimum ba 35 ans 30 ba 35 ans mën ngaa bokk ci couleur xale yooyu di GPS donc foofu amul problème donc foofu moom vraiment ña fa nekk fi mu ne nii ka ko jiite ak ña fa nekk kenn passé wu ci 35 ans. voilà donc renouvellement bu ngay wax aussi
bu jotee ñu def ko amul benn problème non amul benn problème bu jotee ñu def ko non xam nga kay xamal nag renouvellement boobu déjà parti bi sax wax na ne nañ ko commencé donc fi mu ne nii normalement balaa mois de mars war nañ ci dugg def ko parce que loolu du problème man su ma gisoon tey ku ma antu ci lii ma yenoon nii mu metti trop dama koy jox loolu du problème il faut que nit ñi xam ne poste yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy occupé ci Pastef Touba du loo xamante ne ay avantage lañ ciy am man chargé de communication bi ma yor mais man lu sama coono la di sama coono la chaque jour fu ñuy installé cellule il faut que ma dem Facebook bi du ma toog 2 minutes yu ma xoolul Facebook bi am lu ma dugal am lu ma partagé dafa metti émission maa ngi nii tey fi mu ne sax ay gan laa bàyyi sama kër nga ooba mënumaa ñàkk bañ a ñëw parce que maa chargé de communication Pastef donc loolu du loo xamante ne te mosuma jee lekk ñaar dërëm man mosuma lekkal Pastef 1000 francs donc loolu vraiment il faut ñu xam ko du loo xamante ne ay lu ñuy am ay avantage la wala dara donc dañoo bëgg a liggéeyal parti bi rek waaw poste bii tey ma gisoon koo xamante ne gën na ma koo mën dama koy jox mooy le problème du dama koy jox sax waaye bu élection bu ñu demee renouvellement bu yëkkatee loxo man maa koy njëkk a voter. gis nañ polémique bi amoon ci may magal Touba Ousmane Sonko ànd ak coalition Yewwi Askan Wi ñëw ba Touba. siyaare si Mountakha wàññi ñu ko. waaw mais xam nga aussi waaw mais xam nga polémique bi moom ñi ko alimenté mooy ñi féete ci pouvoir bi rek parce que président Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa ànd ak ñoom Déthié Fall ak ñoom Khalifa Sall yaa may dégg bi ñu ziaree sëñ Mountakha ba pare moo am urgence bu mu war a doxi Dakar mu dëpp dem doxi di ko ñee attends ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon muy ñoom Khalifa Sall ak ñoom Déthié Fall dañu waroon dem résidence ba Khadim Rasoul pour añi ji demu ñëwoon pour ziaré sëñ Bass Abdou Khadre dañu demoon pour añi ji fekk ko fa yaa ngi may dégg il faut que nit ñi xam nu mu demee ñoom dañu demoon pour añi ji biñu demee fekk ko fa moom ñu jaar fa ziaré waale ko mais ba ñuy jógee ci sëñ Mountakha di dem résidence nekkul woon pour dem ziaré ji sëñ Bass Abdou Khadre waaw mais yéen xam nga man mi jour boobu noonu wax man fekk na ma fa mais dama ne la ñoom ba ñuy dem pour añi la woon mais dañu dem yëg ne sëñ Bass Abdou Khadre mi ngi ci kër gi donc lii normal mooy ñu dem ziaré ji ko mais ba ñuy jógee résidence dem ziaré ji sëñ Bass Abdou Khadre yëkkatiwul loolu. mais gis nañ mu dem ñëwaat ba tey. waaw. gis nañ mu màggal si waat. waaw ba tey jaarul kër sëñ Bass. waaw mais est-ce que force la. lan mooy problème sëñ Bass. dara jàmm ak salaam sëñ Bass kan mooy am ak moom problème dara jàmm ak salaam yow kaay ma xamal la. yow jàpp nga ne sëñ Bass Abdou Khadre yorul parti politique du politicien yow kon xelal warul nangu ne moog Sonko jote nañ dara koo xamante ne yorul parti politique moo dama lay wax rek man tamit xel mënul koo nangu lu ñuy jote ak fu ñu koy jotee xanaa Sonko buy jote kay ñi nekk ci terrain politique bi lay jotee mais sëñ Bass nekkul ci terrain politique bi donc man jàpp naa ne daal loolu moom lu nit ñi yëkkati surtout waa opposition bi di yëkkati pour jéem a naxasal xelu nit ñi gëmloo ci liñ nekkoon rek la mooy diaboliser Ousmane Sonko di leen jéem a gëmloo ne gëmul sëriñ yéeg daa contre sëriñ ci lañ nekk ba léegi rek mais sëñ Bass Abdou Khadre boo ko laajal mi la jotoo maag dara Sonko boo ko laajal mi la jotoo maag dara sëñ Bass Abdou Khadre donc il faut que yooyu ñu arrêté ko parce que mënul jàll quand même. léegi. comme que c'est moom xaabaabal na. comme xanaa war naa doy. léegi ñëw ci actualité bi. Ousmane Sonko. enfin d'accord naa ci 6 jours. maa xam jàll. ba mu ñëwee ba génne rek defaat na beneen sortie. waxaat comme dab rek. deuxième Sonko Adji Sarr. su jot est-ce que jotul ñu leeral ko benn yoon suñu doon nii ku ne ndax comme que élection yaa ngi ñëw. jotul mu jeex benn yoon. xam nga dossier Sonko Adji Sarr. ba mu walee leer yàgg na mais ñàkk leer gi. non tax doo bàyyi ma rek non ñàkk leer gi. lu ci Ousmane Sonko ñàkk leer gi ci justice bi la xam nga tax ma ne la ci justice bi la. bu ñu ñëwee ci audition bi mujjee am mais Ousmane Sonko génne na leen benn rapport de la gendarmerie rapport d'enquête interne boo xamante ne wane na ne mbir mi nekkate coow li complot la wane na ne ñi laal ci complot bi ñii ak ñii lan te jàpp naa ne non déglu ma la dama ne rapport gendarmerie du tuumaal non demal naa nga non attends xam nga loo xamante ne ay gendarme ñoo def enquête interne ba bind ko loolu Ousmane Sonko fekkewul ba ñuy def enquête ba fekkewul ba ñu koy bind loolu di waxi Ousmane Sonko li nekk ci enquête boobu
du waxi Ousmane Sonko rapport la boo xamante ne ci gendarmerie la jógee rapport interne dégg nga rapport interne boo xam ne Jean Baptiste mi nga xam ne moo nekkoon général bi demoon na jox ko Macky Sall dégg nga Sonko li mu wax ba mu ko joxee la ne ko bii rek moo am ci copie donc rapport boobu du création boo xam ne Sonko moo ko créé da nga ma la kon boog ñi nga xamante ne rapport bi cité na ñii ak ñii laale nañ ca donc loolu mooy wane effectivement ne complot am na léegi nag complot boobu bu amee man li ma jàpp ne Pape Alé Niang mi nga xam ne dafa ñëw lire rapport bi en direct sur Facebook jàpp gi ñu ko jàpp dañ koo yëpp ëpp ko doole te justice bi non defal naa rek te justice bi daa nekk justice boo xamante ne doxewul yoon parce que bu doxalee woon yoon dañuy jéem a xool rapport boobu ñooñu mu cité ñu jéem di la jël yóbbu la ci doyen des juges mu déggu leen ñu wax ñoom lan lañ ci laale ak lii lan moo tax ñu def ko. loolu mooy dëgg. est-ce que yow rek diw moom ak kii diw moom. non dama ne Pape Alé taalul non attends xoolal Pape Alé da doon lire rapport Pape Alé tegul laay bam di wax yoo xam ne ci boppam la jógee rapport la doon lire page par page. mais est-ce que fekkoon lire na ko normalement. amul normalement Pape Alé da doon lire français. est-ce que danañ ko arrêté. waa déglu ma Pape Alé da doon lire français di traduire wolof. mais dama la fekkoon dafa doon loo xam ne nekkul ci loi bi yooyu noonu. est-ce que danañ ko arrêté. waaw mais yow waaw mais ñëpp a xam loi mais doxaluñ loi ñëpp a xam loi mais doxaluñ loi tey bu ñu doon doxal loi dëgg. général Moussa Fall moom doyen des juges daa war a déglu ji doyen des juges Mamour Diallo daa war a déglu ji doyen des juges Bassirou nu ko si waxatee sax Bassirou Gueye daa war a déglu ji doyen des juges Dior Diagne daa war a déglu ji doyen des juges mais del xool doo leen fa gis ñoom ñëpp mais lu tax defuñu ko mais attends il faut ñu xalal dama ne la booy bi nga xam ne moo jëli ji woon Adji Sarr bu ñu bëggoon mbir mi leer lu tax defuñu rek déggoolu moo de lu tax réquisition ñu téléphone am ñu xool lu ci nekk. loolu privé la. privé loolu mu nekkee privé yow koo xamante ne daa jiite yow yaa ko dem jëli yow yaay cerveau complet non yow tamit sëñ bi déedéet gis nga dama ne la justice bu doxaloon yoonum dëgg man jàpp naa ne justice bi mu nekkoon justice bu indépendant yëfi leer na bu yàgg. est-ce que li ngeen incarné bu ñu leen fayee du ngeen am problème. ndax lan. secteur ngeen taxaw bi justice bii ma gën a lii mel na est-ce que ngeen xalaat ëllëg. dama ne. bu yàlla fekk bu yàlla doole ba ngeen jël nguur. mais bu ñu leen ko fayee est-ce que ngeen koy xaar. kan moo ñuy fay. yéen secteur ngeen jël bàyyi jàmbur doomu jàmbur ñoo xam ne ba ñu liggéey bay jàng droit yéen xamoo ba ngeen nekkoon. dama ne xam nga jàng xam nga jàng droit kaay sëñ bi dama ne la. xam nga jàng droit ak appliquer droit bokkul. kon naa ñu appelé guñ la. déedéet. xam nga mën ngaa jàng droit ba xam ko ba nekk li nga nekk mais doo appliquer droit loolu kay lu leer la loolu kay mën naa am da ngay gis koo xamante ne mais nit mën na jàng alxuraan ba xam li nekk ci alxuraan jàng ko ba ne ba xam li alxuraan wax lépp ba pare di dëngal gis nañ ko fi ba taay noonu dong la demee de dëgg yàlla. macha allah am na solo léegi ba tey si projet Ousmane Sonko. comme que Sonko wóor ba ñëw ñu ne ko. dañuy def test ADN. bu bañ. est-ce que Sonko bëgg na mu leer tamit. xam nga test ADN. dama ne la gis nga li jëm ci affaire viol dafa am loo xamante ne saa buñ ne lii viol la li ko mën a dëggal wala mu mën koo weddi mooy certificat médical dañu waxante dëgg rek certificat médical boobu wane na ne viol amul séq amul. loolu la certificat boobu viol amul séq amul waa léegi comme que wax na loolu léegi lu tax ma bëgg ko faa jéggi di laaj nit ay deretam pour lan. mais moom moo taxaw fu mu taxaw ne ma dama ko leer. waaye da ngeen waa léegi ma daal la ma laaj la gis nga nit boo ko jiiñee yow mi ko jiiñ yaa war a gaaw indi preuve mais dama ne la Adji Sarr ak ñi mu nekkal xaw ma ay avocat ak ñooñu. mais amul benn preuve bu ñu teg ci table bu wane ne viol am na waa léegi yow ki ñu jiiñ nga ne ko nag yow da nga indi preuve yow pour lan. boo indi woon preuve doyen des juges wan ko Sonko. audition noonu la. déedéet saay fii Sénégal la li nga xam ne preuve amul ba affaire yi doog a xew fii dégg nañ fi ba taay ay nit naan yor nañ ay vidéo salon ba daa amoon ay caméra de cinéma waa déglu ma
non ay audio salon ba daa amoon ay caméra de surveillance gis nañ ba léegi gisoo dara bërki démb dong seen waajal gis nga ko mu taxaw fi ne Adji Sarr waxul dëgg vidéo amul te vidéo dama ne la xoolal gis nga waa APR ni bañ gi ñu bañ Ousmane Sonko man jàpp naa ne bu ñu amoon toq vidéo bu 2 secondes rek ah mi ngi ci Facebook beeg internet bi bu yàgg jàpp nga ne ñii am nañ muñ googu. est-ce que koo xam ne ngay dem guerre saay dama ne la xam nga ñii ñu ko séqal dañoo mën lu suufe trop ñii bu ñu amoon vidéo Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko du toog ba heure bii ñuy waxati. ok léegi ñu demaat ci début projet bi est-ce que nekkul tamit njumte en tant que Ousmane Sonko li muy incarné muy jóg di dem ci saa yu xamaa yi. waaw mais ça dépend la mu fay ut rek. koo xam ne ay niveau bu ñu toll jamono ji. dem élection. ba dem sa première élection li la watee. est-ce que waru am benn xalaat boo xam ne. mën koo doxalee ngay dem ci ay solo yu mel nii ba lii de. waaw xam nga sénégalais li tax affaire bi xaw a compliqué si ñoom tey sénégalais boo xoolee. non may ma rek boo xoolee 90% sénégalais yi mosuñu dugg salon de massage. moo tax ñu si bëri dañ ko jàppee loo xamante ne lu extraordinaire la wala lu suufe la déedéet mais le président de la république ñun man dégg naa fi audio boo xamante ne fii soxnaam mi ngi oo ki ko war a massé pour fixer rendez-vous massage du lu garaaw sëriñ yi sax dañuy massé wu. mais massage daa may normal daa am ñoo am xam-xam bi carrément mais salon bu mel nii boo gisee boo xam ne dëgg yàlla baax la. déet salon ba duggoo fa di loo ci xam. ah mais gis naa vidéo yëpp. vidéo ban. biir salon bi lépp gis naa ko. waaw gis naa la fa nekk. waaw. foofu nag te ñi am xam dëgg bi ñu xoolee nee nañ. fii nii nekkul sax salon boo xam ne. non da bul na ñu wax ñi am xam-xam da nga naan ñi féete ci pouvoir bi. non te bëgg a tilimal Ousmane Sonko wax nañ loolu. waaw déedéet mais bul na ñu am xam-xam dama ne la gis nga massage du lu garaaw massage du lu garaaw c'est que nag sénégalais ñu si bëri mësuñu dugg salon de massage mësuñu massé wu moo tax ñu jàppee ko lu garaaw mais lu garaaw leneen li mooy aussi bu fekkee da ngaa am tawat boo xam ne massé moo koy taneel wala moo koy calmer nga dem defi ko loolu dara nekku ci xam nga luy problème bi mooy ba ngay jóg di sol sa yére di dem sa kër di dem foofa ban intention moo nekkoon sa xol ak sa xalaat loolu moo rek moo am solo loolu kese fi mel nii tey man su fekkoon dama jóg bëgg naan benn boisson dama xool quartier bi yëpp gisuma ci benn boisson gisuma ci boutique bu ubbi ma gis bar bu nekk fee tam leen ma ne bar bi dina jaay sàngara mais dina jaay boisson mais man mën naa dem dugg jënd sama boisson génn parce que wutiwu ma fa sàngara dafa nekk boisson ba laay dem jënd ji donc il faut ñu xam ne intention moo am solo Ousmane Sonko bi muy dem foofu intention bi du leneen lu dul loolu parce que jàpp naa nañu waxante dëgg fii Sénégal Ousmane Sonko wax dëgg yàlla bu fekkoon ne nag wax dëgg yàlla leneen la fa wuti dana ko wuti feneen fu dul foofu nañu waxante dëgg kër goo xamante ne borom kër gaa ngi fa soxnaa ngi maa ngi fa comme kër gu mel nii la salle bi ak buntu néeg borom kër gi matul 2 mètres jàpp naa ne nag xel nanguwul ne. salon Ndeye Khady Ndiaye ak yéen. non nañu waxante dëgg dama ne salon Ndeye Khady Ndiaye boo fa demee kër la Ndeye Khady ci biir kër gi la dëkk li salle bi moom lañ transformé woon en salon buntu néeg Ndeye Khady Ndiaye ak buntu néeg salle bi matul 2 mètres jàpp nga ne kon ku bëgg a def lu bon di nga dem foofu di ko fa def ak Ndakaar ni mu mel ak Ndakaar nu mu mel rek nañ wax dëgg Ndakaar nu mu mel béréb yoo mën a defee lu bon nekk fa am pagay ngay dem di ko def foo xamante ne buntu néeg borom kër gaa ngi nii nañu waxante dëgg am na yoo xamante ne xel Dakar nanguwul. mais est-ce que yéen a ngi xaar projet. bien sûr luñ ciy ragal. confrontation ay saa. luñ ciy ragal xam nga lan moo neex ci confrontation. ngay confrontation koo xam ne amul lum la mën a tegal ci ay preuve confrontation dara gënu koo neex xam nga confrontation kan moo jar a ragal koo xamante ne leer na ma ne bis bu ñu jàkkaarloo mu génn vidéo wan ma wala bis bu ñu jàkkaarloo mu génn set. waaw dina am mbetteel moom. dina am mbetteel bu rëy. mbetteel bu rëy dina am. waaw parce que denc nañ yeneen yoo xamante ne bokkul li génn. waaw bisimilah. non nañ dem.